dal leen ak jàmm mbokk yi nga xam ne yéenay seetaan Annaba TV si cours yi nga xam ne moom lañ jagleel HTML ak CSS ñu ngi si 11e cours kon 11e cours bi nga xam ne moom moo weesu jàngalante ne lan mooy paragraphe ak titre donc si 11e cours bi dañ ciy fexe jàngalante nan la ñuy defee espace ak nan la ñuy defee retour à la ligne pour ñu bañ a tardé rek incha allah dañuy seet suñu éditeur de texte Sublime Text donc Sublime Text mu ngi nii suñu éditeur de texte am na ay mbir yoo xamante ne nag daan leen ko gis si suñu éditeur de texte bi Sublime Text am na ay mbir yoo xam ne daanuñ ko woon gis si mbir yi nga xam ne moom mooy suñu éditeur de texte bi waaye bu leen jaaxle bu leen yaakaar ne beneen éditeur de texte lañ yor éditeur de texte bi ñu doon utiliser si commencement ba tey moom lañ utiliser sauf que fii nii dafa changé moom mooy barre de navigation bi dama ko xaw a nëbb nii parce que ordinateur bi may utiliser ak bi ma doon utiliser bi ma daan def cours yi njëkk yi bokkul bii mooy ordinateur bi nga xam ne moom laa yàgg utiliser pour def tutoriel donc moom laa gën a miin clavier bi moo tax ma utiliser ko donc dama nëbboon li nga xam ne mooy barre de tâche bi alors tamit aussi tamit fii am na tamit ay document folder donc document yi tamit fi mu nekkee nii bu mu leen jaaxal incha allah yooyu yëpp dinañ jàngalante lan mooy loolu tey yéen daal concentré wu leen si éditeur de texte bi concentré wu leen si texte yi nga xam ne moom lañu joxe donc li ñu daan njëkk a def si suñu cours yi donc dañuy ñëw file new file donc bu ñu créé new file bu pare ñëwaat fii nii si file save donc save contrôle S la neexee nga seet fi nga xam ne foofu nga koy enregistré moom mooy si document bi laa koy enregistré donc nga xool tur yi yëpp waxante woon nañ ci donc nga xool tur bi nga xam ne moo la neex nga def ko donc par exemple ma def espace et donc et retour à la ligne donc tur bi xaw na gudd mais amul problème tur bi amul si sens lool waaye li ci am sens moom mooy extension bi .html extension bi moom mooy tax ñu xam ne lii page HTML la donc comme ni ngeen koy gisee nii donc extension bi boo ko defee ba pare boo xoolee fii nii da ngay gis yëpp yeneen i langage la yoo xamante ne dañuy faral di utiliser donc boo deful extension boobu noonu day jàpp ne du xam langage yi nga ko def donc da koy def par défaut moom mooy not par défaut extension TXT loolu jàngalante woon nañ ko donc dañuy ñëwaat rek directement def code de base yi xamoon nañ ko moom tamit moom mooy HTML doctype HTML head title body yooyu noonu yëpp donc titre bi comme niñ ko waxante boobu tamit xamoon nañ ko moom mooy li nga xam ne moom mooy feeñ ci kaw navigateur bi donc titre bi ñu def par exemple espace et retour à la ligne par exemple donc ñu def lii rek ñu bàyyi ñu xool en HTML donc ñu def lii nii moom mooy titre bi ñu enregistré ko ñu tijji fichier bi donc ñu enregistré ko save donc ñu seet fichier bi donc bu ñu seetee cours HTML foofu la fichier bi nekk dina tëju donc fichier baa ngi nii ñu tijji ko si biir navigateur bi comme ni ngeen koy gisee body defaguñ fa dara jàngalante woon leen body moom mooy lépp loo xamante ne mooy contenu page bi lépp loo xam ne moom mooy feeñ ci page bi donc espace et retour à la ligne moom mooy titre bi nga xam ne moom mooy feeñ ci si foofu noonu donc title bi moom moo koy def donc ñu delluwaat rek si seen leçon bi nga xam ne moom li nga xam ne moo ñu tax a jóg tey seen leçon donc comme ni ngeen koy gisee nii ñu ngi si body bi donc li ñu soxal moom mooy retour à la ligne ak espace donc par exemple retour à la ligne bu ñu ko waxee moom mooy la par exemple ñu créer benn paragraphe paragraphe baa ngi nii ñu bëgg paragraphe par exemple mu bind je suis par exemple gros titre par exemple titre donc lii laa bëgg bind donc ma bind lii ma bëgg donc jeu bi par exemple jeu bi nii nekk nii ci kaw su bi nekk fii 1 bi nekk fii gros bi nekk fii donc ma bëggee ko nii ci navigateur bi donc boo leen seetloo bu ñu ko defee nii normalement nii la war a feeñee waaye HTML du ko comprendre HTML day boole code yëpp jàpp ne du def benn espace dafa am ay tag yoo xamante ne moom nga war a utiliser pour def espace yi donc ñu actualiser page bi ñu xool donc comme ni ngeen gisee nii ni ngeen di gisee nii texte bi yëpp dafa waroon wàcce comme ni ma ko defee fii waaye wàccul parce que tag yi ma utiliser moo bokkul donc comme ni ngeen koy gisee tag yi nii donc doo mën a def ay espace doo mën a def retour à la ligne donc pour def retour à la ligne am na tag spécial boo xamante ne moom nga koy def par exemple nga bëgg def paragraphe si diggante paragraphe yi lépp loo fay def moom mooy feeñ paragraphe bi du feeñ loolu waxante woon nañ ko nga def par exemple je suis un gros titre
donc par exemple donc nga bëgg comme niñ ko waxee woon sànq jeu bi nekk ci kaw suivi bi nekk ci suufu jeu bi mu tegalante noonu mu toflante noonu am na benn balise bu ñuy utiliser muy tudd BR balise boobu noonu balise bu ñuy utiliser boo bëggee retour à la ligne balise boobu ngay utiliser donc BR boo ko defee ci diggante jeu bi ak suivi bi donc BR bi day permettre kii bi wàcc code bi wàcc donc aussi tamit ñu defaat fii BR donc BR ñu xool donc foofu tamit ci diggante bi donc day wàcc aussi 1 bi ak kii bi BR encore boo leen xoolee day wàcc donc BR donc ñu enregistré doy na ñu enregistré donc comme niñ ko gisee woon sànq dañoo defoon nañ ko espace ci biir automatique wala manuellement bi wàccul donc ñu utiliser tag BR ñu xool donc suñu enregistré bi xam nañ ko bu la neexee nga bës contrôle S wax naa leen ko bu la neexee nga ñëw ci file bi nga def save man damay def contrôle S parce que moo gën a gaaw moom mooy raccourci clavier bi donc page bi lii la woon fu ma ko actualiser xoolal yéen a ngi gis donc affaire def na li nga xam ne moom mooy retour en ligne à la ligne donc retour à la ligne yi li ñu permettre mu def ko moom mooy lan balise bi nga xam ne moom moo tudd BR donc balise bi nga xam ne moom moo tudd BR def ñuy permettre li nga xam ne moom mooy retour à la ligne donc balise boobu loolu la ñuy permettre am na beneen balise bi ñuy tuddee HR donc HR boobu tamit comme BR lu muy liggéey lay liggéey waaye daf lay defal retour à la ligne waaye nag dafay def benn trait am na benn différence bu ndaw léegi xaar ñu def ko ngeen gis ñu pratiquer ko donc paragraphe par exemple je suis un pro-titre par exemple voilà donc def nañ li ñu bëgg def comme par exemple ñu def ci par exemple HR donc HR balise la tamit boo xamante dañ koy utiliser ci HTML day nduroog BR waaye du BR ñu bàyyi xel du BR parce que moom da lay defar retour à la ligne waaye retour à la ligne am day ànd ak benn trait donc loolu dinañ ko gis léegi suñu enregistré li nga xam ne moom mooy page bi donc ñu enregistré contrôle S bàyyi leen xel contrôle S laa utiliser contrôle S dem file loolu day xaw a yàgg donc dem file ñëw di enregistré gi demee noonu loolu day xaw a yàgg donc enregistré naa ko ci contrôle S bi donc bu actualisé voilà donc yéen a ngi gis donc jeu après jeu bi wàcc na à la ligne waaye ba mu wàccee à la ligne daf ci def benn trait donc suivi bi mu wàcc à la ligne defaat ci loolu balise bi ñu ko permettre moom mooy HR donc HR ak BR ñoom ñoo lay permettre li nga xam ne moom mooy retour à la ligne waaye am nañ différence parce que BR bi daf lay retour à la ligne sans mu defal la ci benn trait HR bi daf lay defal retour à la ligne mu defal la ci li nga xam ne moom mooy trait am na balise bi nga xam ne daf ñuy permettre ñuy def par exemple espace par exemple ñu bëggoon paragraphe ñu ubbi benn paragraphe donc paragraphe par exemple ma ñëw ne HTML par exemple HTML donc def 2 points ma ne le HTML ma bind lu ma neex rek par exemple HTML de balisage bon donc bind naa lii comme ni ngeen koy gisee nii lay affiché ci page bi ni ma ko bindee ñu def contrôle S bu ñu xoolee nii lay affiché ci page bi day affiché normalement moo nekk nii bind naa ko normal léegi ma bëggoon par exemple HTML bu ma bindee HTML bind la HTML est un langage ma ñëw ci débalisage bi ma wàccee ko par exemple wàccee ko nii yéen a gis nii donc ba nga xam ne day def espace fii côté bi loolu day bañ ba tey day bañ parce que même boo defee BR tamit espace yi nii nga soxla mu am ci du ci am donc am na benn balise bu ñuy utiliser bu tudd pré donc balise boobu moom mooy lay defal li nga xam ne moom nga bëgg par exemple balise boobu noonu balise moo nekk nii donc balise baa ngi nii xool leen ko nii la nii ngay def donc boo defee nii jël bi par exemple bi si suufu texte bi ngay dugal nga koy teg moom mooy nekk si suuf quoi baa ma def indentation bi donc par exemple voilà donc comme ni ngeen ko gisee balise bi nga utiliser nii moom moo tax comme texte bi ni ma ko bindee nii noonu lay feeñee si navigateur bi donc par exemple ma bindaat tamit CSS par exemple CSS donc CSS
ma def CSS. Bon, le CSS est un langage de style, par exemple style. Voilà, donc CSS bi tamit ma def de style bi ma wàccee ko. Donc comme ni ngeen ko gisee nii ngeen bëggoon par exemple seen code HTML feeñee nii, donc nii boo leen bëggee mu feeñee nii balise bii nii ngeen di utiliser, moom mooy balise pré bi, moom mooy faral di def loolu. Donc bu ñu enregistré li nga xam ne moom mooy page bi ñu actualiser ko dinañ gis. Donc voilà, comme ni ngeen koy gisee nii affaire bi texte bi feeñee na comme ni nga xam ne moom lañ ko bindee. Waaye bu fekkoon dañoo ñëw rek def paragraphe fii par exemple paragraphe fii nii bali ak texte bi du feeñee. Donc instant boo defee espace day ñëw, espace yi day nangu, espace boo def day nangu. Donc boo xoolee affaire da koy accepté ba tey, espace da koy accepté. Yéen a ngi gis nii de, gis ngeen accepté na li nga xam ne moom mooy espace yi. Espace yoo def boo defee espace da koy nangu, alors que bu fekkonte ne defoo loolu noonu, defoo balise bi nii, boo defee espace du ko nangu. Donc balise bi moom mooy nangu li nga xam ne moom mooy espace yi ngay def. Donc tey jàngalante neen si cours yi BR HR ak P. Donc xam nañ luy seen différence, ñoom ñëpp xam nañ lu ñuy jëriñ. Si cours yi di ñëw dinañ jàngale strong ak yeneen mbir yi nga xam ne yooyu noonu dañ koy utiliser tamit si suñu page HTML. mbokk bu fekkee jëriñ nga si vidéo bi bul fàtte abonné si chaîne bi, partager vidéo yi, jàppale chaîne bi li nga xam ne moom la soxal, moom moo ko tax a jug ci li nga xam ne moom mooy jàngale ak yi demee noonu. Donc abonné si chaîne bi, partager vidéo yi, di j'aimer vidéo yi, di commenter tam, di joxe say proposition si bu fekkente ne am nga ay vidéo yoo bëgg a joxe, yoo bëgg ñu expliquer wala ay mbir yoo xam bëgg nga ñu leeral la ko incha allah. jërëjëf.